bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama haazihim tuhfatun mutadarrin fi tawassul bi asmaa'il mufaddalin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda abada alhamdulillahi wa salla abada على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه صوي النوال الوالي هذا وإن اليوم سوء توسلي لا بأسماء صوي تفضلي وقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب فقل بنسم هذا يا كريم وابل من بي يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاي عيسى وقيني دنيا أخرى وبوسى وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله ثم عليهم لياب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بأقي عثمان أقي نورين وبحلي والدي ستين حبلي في دنيا مع الأخرى يا النور والهلو والمزايا بأقي طلعة وبزبير واقي سعد نجني من دير bismillahi rahmaani rahim mbokk yi bu ngeen déggee loolu rek ngeen xam ni ndigal jóge na ca sëriñ bu tedd ba sëriñ Mouhamadul Muntaqa Mbakke yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér waaye wàcc si nag ci sëriñ Khalid Mbakke di xalifam borom daaru sëriñ Maam Cerno Mbakke di xalifam sëriñ Subayru waaye ak njabootu njegét gépp nga xamante ni sëriñ Maaram Soog ànd ak ñoom nga xamante ni bis boobule bu ngeen ko déggee rek fàttali rek lañ lay def waaye bis la boo xamante ni ñëpp min nañ ko ñëpp xam nañ ko muy borom kaay leen baax di Serigne Bassirou Mbakke mu Serigne Soubayrou mu maam Thierno Birahim Mbakke bis bi mu daa amal rek moom lay amal muy kañ lay doon samedi incha allahu rabbi le 22 de novembre incha allahu rabbi fii ci Daaru Salaam ci gaaraasu kalandoo bi Serigne bi nam ko daa defee rek noonu la ciy defee mi ngi ciy woo ñëpp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bàyyiwu la ndax Serigne bi kat li mu woote képp kuy nit waxuma la jullit sax waaye ku bëgg a baax rek na nga ñëw ànd ceeg moom ndax slogan mooy kaay leen ñu baax waaye bis boobu mbokk yi ni mu daa demee rek la daa demee invité d'honneur yi Serigne Medoune Sey borom tawfiix nga xam ni bis bi kenn jëkku ko ci moom it ci invité d'honneur yi la Serigne Ibrahima Faye ak Serigne Cheikh Faye rakkam ak Cheikh Mbaye moom Serigne Saliwu ak Serigne Pape Moussa Thiam ak Serigne Cheikh Diop nga xamante ni ñooñu ñooy invité d'honneur yi waaye mbokk yi bis bi nag parrain bi ren incha allahu rabbi Mouhamadou Ndiaye lay doon muy ingénieur bu mag bi fa tabarakallahu waaye marraine yi nag soxna maam Xawa Mbakke bintu Serigne Modou Boussa Dieng nga xamante ni fa tabarakallahu lépp la ci Serigne bi ak soxna bintu Thiam di commerçant ca Moussante waaye mbokk yi bis bi nag ku ne xam na ni kenn du tëdd Serigne Bassirou Mbakke te tuddoo baayam bu baax ba tuddoo kilifaam gu baax ga tuddoo xalifam bu mag ba nga xamante ni daaw siyaar bu mag bi nu ko defal dañ caa jóge rek yàlla namm la mu namm ca ñoom kon dinañ ko ci rendre hommage muy Serigne Bassirou Anta Niang yàlla na sunu borom dolli ay leeram moom lañ ciy rendre hommage kon mbokk yi bis baa ngi noonu di doon samedi le 22 novembre fii ci Daaru Salaam ci gaaraasu kalandoo yi Serigne baa ngi ciy woo ñëpp képp ku bataaxal bi agsiwul ci yow nga xam ni fa tabarakallahu boo déggee woote bi rek Serigne bi bàyyiwul xejj bàyyiwul seen ndax Serigne Bassirou Mbakke kat moom fa tabarakallahu amul murit amul xaadir amul tijaan amul laayeen képp ku bëgg am njariñ rek mi ngi nii di Serigne Bassirou Mbakke wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi kon Serigne bi yàlla na fi yàgg lool ñu dugg ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin kon mbokk yi bis baa ngi noonu. jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu ngi ziar ak a magal suñu yaakaar tey ak ëllëg di sëñ Bassirou Mbacké moom Serigne Soubayrou moom borom Daarul Muxti borom kaa leen baax di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér barki borom daaru
bis bi nag ñu ngi siy woo kilifa administration yu nekk si région de Thiès yëpp en commençant par le gouverneur le préfet bu Thiès monsieur le maire de la ville de Thiès le sous-préfet de Thiès Sud di ci woo le maire de la commune de Thiès Est di ci woo le commissariat du premier arrondissement le chef de la sous-brigade d'hygiène le commissaire de la sécurité alimentaire le chef d'agence de la Sénélec le délégué régional de Sen'Eau le médecin-chef du district sanitaire le président de la Croix-Rouge di ci woo aussi waa UCG ndax daaw seen taxawaay amoon na solo loolu ci bis bi ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax di gërëm suñu yaakaar tey ëllëg sëñ Bassirou Mbacké borom kaa leen baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér barki borom daaru. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké sama wasila jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké sama wasila maa ngi woote suñu bis boobu ku ma dégg rek xam na ni bis boobu rek moo ma ñor si laay woo ñëpp maa ngi woo nag sama mbokk jigéen ñëpp di wax si turu soppey Serigne Bassirou Mbacké yëpp maa ngi woo suñu marché bi marché Sam marché Xëlga marché Moussante marché yëpp maa ngi leen di woo nag sama mbokk bopp yi di woo ñëpp di woo waa koñ bi bàyyiwuma kenn ñu teel a génn niñ ko doon defee ñu defe ko dalal suñuy gan yaatal suñuy kanam ñi jëm Serigne Bassirou Mbacké. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp di siyaare borom kaay baax di ko wax li ma daan wax rek ak na ma ko daan waxee ak fa ma ko daan waxee rek laa koy waxeeti li daan xew rek moo xewati lan moo xew cant gi ñuy def fii ci Daaru Salaam Cheikh Bassirou Mbacké borom kaay baax moo ko fi woote ñëpp war ko woon a wuy si may woo ñëpp bépp jullit di woo bépp taalibe di woo waa koñ bi yëpp di leen wax ñu génn jàppaleen ci liggéey bi ñu war a liggéeyal Cheikh Bassirou Mbacké borom kaay baax di ko liggéeyal borom Touba di ko liggéeyal maamam Thierno Birahim ndaamal daaru di woo góor jigéen mag ndaw ma ne ngeen génn abal ñu seeni néeg seeni kër ñoo génn di jàppaleen ci liggéeyu Cheikh Bassirou Mbacké borom kaay baax di ko ñaanal rek yàlla na fi yàgg lool te wér di ñaanal soxna Fatou Diop moom itam mu yàgg fi lool te wér di ñaanal bépp jullit boo xam ne rek yaa ngi ñëw fii ci suñu liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba yéen ñëpp ngeen génn waa koñ bi abal leen ñu seeni kër seeni néeg seeni xol ak seen lépp ñëw jàppaleñ suñu liggéey bi ñu liggéeyal borom kaay baax yéen ñëpp maa ngi leen di woo bàyyi ma góor bàyyi ma jigéen jërë ngeen jëf. mina seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba Serigne Bassirou Mbacké moom sëñ Soubayrou borom Daaru Muxti yàlla na fi yàggaloo ci ànd ak wér ku dégg sunu kàddu nag xam ne bis bu mag boobu nga xamante ni moo ñëwati di sant Cheikhouna Ahmadoul Khadim muy bis boobu nga xamante ni ñu ngi koy defee fi nga xamante ni moo di R100 fi kalandoo yi tourné bis boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ni mu ngi fasantikoo ci gox bi lu mel ni R100 ak li ko wër ak waa Thiès gépp bawu ñu kenn naka noonu nga xamante ni boobaak léegi sëriñ bi mu ngi topp ci cant yi nga xamante ni mu ngi topp ci tournée bi mboolem fu daara am ci dëkk bi mu nga fa dem boobaak léegi maanaam ñu ngi leen di woo ci sunu bis boobu noonu mu nekk ñu ngi woo waa Ndar di woo waa Dakar waa Kidira di woo waa Rosso di woo waa Touba di woo waa Diourbel di woo mboolem koo xamante ni maanaam liggéey bi ñor na la ak waa Kaolack ak daara yi nga xamante ni ñu ngi fasantikoo ci bitim réew ñu ngi leen di woo lu mel ni ñu ngi woo waa Canada di woo waa Espagne seen taxawaay rafet na lool saa su ne seen taxawaay ci bis bi saa su ne ñu ngi koy xaar di woo mboolem koo xamante ni maanaam liggéey bi tax na koo jug liggéey bi tax na koo ñor ak foo mën a nekk ñu ngi leen di woo ci kàttanu nga ñëw jàppalañ ci seen liggéey bi nga xamante ni moo di sant Cheikhouna Ahmadoul Khadim jërëjëf maam Thierno Fatou Ndamal. waaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci turu Serigne Bassirou Mbacké borom kaay leen baax ngeen gisee suñu jotaay bi nag ñu wax ni la daan xew rek moo xewati lan moo xew bisub sant Serigne Touba suñu yaakaari tey ak ëllëg fan lay amee fii ci Daaru Salaam ku koy amal Serigne Bassirou Mbacké borom kaay leen baax di ko ànd ak waa Sénégal gépp biir réew mi ak bitim réew di may gën a insisté nag ci ñi nga xamante si nii ñoom la ñu bokkal quartier bi muy waa Daaru Salaam ak waa R100 di wax ni Serigne bi kat bis bi dañu ko jël andil ñu ko fii ay mbooloo yu bari di jóge ci dëkk bu nekk biir réew mi ak bitim réew di ñu fekk si ñun ñi ñuy fekk si nag war nañoo sagale sëñ bi yaatal suñuy xol ubbi suñuy dënn génn suñuy kër wàcc suñuy lal ndax terale ko sëriñ bi amul lu dul loolu te ñun it amuñu lu dul sëriñ bi
kon ñu ngi leen ci tàllal suñuy loxo ngeen ubbi kër yi wàcc lal yi jox ko gan yi loolu rek la ñuy sàkku ci yéen ñu àndandoo bis bi. kay ñoo ko déggandoo gis ngeen ñooñu yëpp kàddu yooyu yëpp jub mi ngi jëm rek ci bis bi nag mi ngi amee fii ci Daaru Salaam ci gaarasu kalandoo yi di la 21 mooy guddik maam Cheikh Ibrahima Fall dañu ko fanaanee zikrullah ba bët set waaye bu bët setee nag des na ko ubbee njàngum alquran ak i xasida ak la ca war lépp waaye bis bi nag sëriñ baa ngi ciy soññaan ñëpp ndax ku ne xam na ni sëriñ Basiru mum sëriñ Subayru borom kaay leen baax fii ci réew mi ak ci bitim réew fépp la fa ak njabootam nekk li ko tàmbalee ci 12 régions yi yëpp bàyyiwul fenn Kaolack Matam Dakar Ndar ak fépp foo xamante ni ba ca Kidira ak tournée bi sëriñ bi jaar fépp fu mu jaar bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn mboolem kuy taalibe rek bokk ci aju ci moom ak wala ngay ab julit yoo ashhadu an laa ilaaha illallah sëriñ Basiru mi ngi lay xaar waaye bis bi nag ñu fàttali leen invité d'honneur yi fa tabarakallahu am na ci koo xamante ni mooy sëriñ Cheikh Faye nga xamante ni moom bis bii moog rakkam ak sëriñ Cheikh Faye di njabootu soxna Marème soxna Awa Soog googu yëpp ni ñuy taxawoo sëriñ bi ni ñu jàppe ci bis bi ni ñu bëgge sëriñ bi di ko ànd ak mbokku taalibe yi delawuñu fanaanuluñu guddi muy taw muy naaj lépp ànd nañ koog sëriñ bi fàttewuñu sëriñ Ibrahima Faye ak rakkam sëriñ Cheikh Faye ak njabootu sunu yaay mère Awa Soog ñoom ñi nga xamante ni ñu bëgg sëriñ bi lañu ñuy taxawu sëriñ bi lañu ci biir ak ci biti kon ñoom ñu ngi leen ciy beral invité d'honneur yoo xamante ni ba ci sëriñ Medoune Sey Tawfiq di ko bokk ak ñun kon daal sëriñ bi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn ñu fàttali leen ni it bis bi dinañ ci de rendre hommage sëriñ Bassirou Anta Niang kon sëriñ baa ngi woo ñëpp képp ku dégg woote bi rek mooy sa woote kon bis baa ngi noonu di am ajjuma le 21 mooy guddig maam Cheikh ak samedi bi bu ñu xëyee nag ci la ñuy fanaanee bu ñu ubbee njàngum alxuraan ba bët set sëriñ bi recevoir ay ganam sëriñ bi recevoir ay mbokkam kon bis baa ngi noonu incha allah rabbi ñuy ñaan ku fi teew ku ne yal na yàlla faj sa aajo ñu fas ci nag ñaanal moom sëriñ Basiru moom sëriñ Subayru mu yàgg koo teewe yàgg koo taxawee yal na fi yàgg lool ci ànd ak wér borom kaay leen baax yal nañ fi yàgg lool ci ànd ak wér wasalaamu aleykum wa rahmatullah la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla sil jalale illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla sil jalale illallah wo la ilaha illallah sant yàlla lu war la ci yàlla li jalale illallah wo bay Basiru Subayru yow mbégum jaam ñépp yow Balla Aysa si jalale illallah wo jant buy fenk nga yow lu ni coow coow ngay sore Balla Aysa si jalale illallah wo la ilaha illallah la ilaha